ginnaaw bi ñu daaneel xutba bi ñu koy tënk rek dañ gën ko mën a jariñoo sant borom bi nga xam ne moom dañ moo defal guddi ak bëccëg ñuy wootante képp kuy xalaat yàlla wala ngay waaw nga mën cee waaw mën cee sant yàlla bu baax waaye seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom rek amul kenn kuñ ko war a bokkaaleel suñ borom de ku set ku dañu ci liñ ko tooñkat yi di melal suñ borom ku kawe la seede ne amul benn buur bu dul yàlla moomu seede ne Seydina Muhammad jaamam la ab yonentam la yàlla ko yónni waaye ngir mu bégal ñi topp yàlla ci bu ëllëgee ñu daje yërmande yàlla waaye xuf bu ñi nga xam ni dañuy ma yàlla waaye di woote jëmale ci suñu borom jaarale ko ci digalam nekk lamp bu leer tam ñeen képp ku bëgg a tegu ci yoonu siraatul mustaqiim ginnaaw loolu yéen nit ñi nañu ragal yàlla te xam ni waxtu bi ñuy dund ci àdduna gii kenn mënu koo natt ci njëg waxtu lu cher la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waxtu kanz la ndàmb la moo xam ni mën nga cee jënd ji mu rëy wala nga xool benn subhanallah rek fees na asamaan suuf subhanallah walhamdulillah tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard da wax subhanallah walhamdulillah fees na asamaan suuf kon loolu da nga am njëgam ci loo ko mën a amee ci say waxtu yi ngay dund ci nga mën a waxee loola kon moo tax waxtu mbokk yi amul njëg koy sànq rek da nga koo xamul kon mbokk yi waxtu wi ñu dund amul njëg nga xam ne amul njëg kon nañ ko sàmm jëfandikoo ko ci lu ñuy jariñ adduna waaye duñu jariñ àllaxira waaye bañ ko sànq mukk ci ay jaaxaan ak ay fo ak ay sàggat ñu ngi ci at mu bees ñu naan dugg nañ ci at mu bees génn na ci am at kon ku ci nekk war ngaa góorgóorlu xisaab sa bopp bala la yàlla xisaab xaasibu anfusakum qabla an tuwazanu maanaam nit ki war na dugg ruq mën a ana mën a kan xool boppam parce que almaru adra bi nafsi nit ku ne yaa gën a xam sa bopp ku mën a doon kon war ngaa dugg rek xool sa bopp sa digganteeg ndigal yàlla yi sa digganteeg tere yàlla sa digganteeg jaam yàlla yi ñett yi ku nekk war na cee posé boppam question sama digganteeg ndigal yàlla yi lu ma ci def ndax maa ngi julli ca waxtu wa ndax maa ngi koy defee ci kat mbooloom ndax maa ngi koy fonk la mu laaj ci laabu yëpp maa ngi koy def sama digganteeg koor sama digganteeg yi ma yàlla sant yëpp ndax maa ngi koy def ni mu waree waaye sama digganteeg tere suñu borom ndax li suñu borom tere maa ngi koy bàyyi ndax dinaa wax lu dul dëgg ndax dinaa wor ndax dinaa fekk ci kóllëre ndax dinaa dagg mbokk ndax yooyu tere yàlla yi nga posé sa bopp question foo ci toll waaye tam boo ci paree nga ni sama jëflante maa diggante nit ñi ndax maa ngi leen di dóor màtt ma ne ko dóor màtt rek ngay seen métier da ngay gis koo xam ne magum jëm mu la day sol lu rafet liggéey waaye boo mënoo xam ban métier lay liggéey saa waay luy sa métier moom sa xamul saa waay man homme d'affaires la man homme d'affaires man dama xam ban métier la xëy na am na mbokk yu ko xam wala damay lijjanti rek man saa waay damay business lan mooy business damay business rek mooy business bi mooy amul benn métier daanaka rek dañuy jël góor gu dóor ci Dakar bi jël lijjanti làqal ci fee dóor kee ku mën a jaar ci sa kaw mbokk yi loolu nit ki war nañ xool boppam bu baax diggante ma nit ñi nit bul jàpp ni mën naa koo nax rek su ma ko naxee te xamu ko rek gaaw li bon daal te li ñuy jàpp léegi mooy li bon mooy nax nit mu xam ni da nga koy nax mais nax te xamul ni da nga koy nax moom problème waaye yàlla xam ni da nga koy nax yàlla moom xam nga ni da nga koy nax te bu ëllëgee mu feeñal ko ni diw mii dalaa naxoon te nangam dala naxewoon lam la naxewoon nangam la toll ci xaalis dawal fay la ko mbokk yi loo koy fayee ndax da ngay làmb sa poos fay ko déedéet mbokk yi compte bancaire ko tëj na dara amul loo koy fayee sa jëf ju baax bi mbokk yi dañuy dagg di ko jox soo jeexalee ñu dagg ci bakkaaram sëf la ba nga gis kan kooku la ñuy wax ku ñu saisir mooy al muflis yàlla ci al musal kon mbokk yi ñu xam ne dund gi mooy bayukaay bi nga xam ni da ngay bay récolté foo dundee li nga récolté ëllëg yow ma xiyam bis buñ la nee wàcc nga liggéey ba ñu teg la ci buntu jàkka ji jamono ji nag ku faatu baax wax naa ko ba tey ku faatu baax gaa yi seede yàlla ne waa baax maa ngi xaar rek li nga amoon ci àdduna léppay toog kër ga léppay toog kër ñenn ñoo la ciy topp mooy nit ñi nga xam ne amante woon nga ak ñoo lay topp ba ci buntu ba am ñoo lay sol suuf ba nga fees dem nit mbokk yi ka nga xam ne moom gore tey ànd ak yow te di leen jiif ci pax mu di la xaar mooy say jëf mbokk yi nañ fexe muy rafet kon bayuwaayu àllaaxira la bayuwaay la boo xam ne yaa ngi koy dundee àllaaxira ndax boo ko récolté dañ lay dental récolte bi bañ lay suul ci sa wàmmeel ñu boole waat moom mu ànd ak yow kon boo ko bayee nag ci yiw mbokk yi boobaa di nga witt texe mbokk yi di nga witt mbégte
waaye di nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen di woo ba léegi yow ma xiyam naa leen lekk leen te naan mbokk yi àdduna lekk yeeg naa ni néew ku dee boo ko mu xaaral nag alaxira ñu doon ñi tey cere ñi ñu doon defar démb bëri na mbay yeeg sàmbe ni ku ci lekk lu ëpp doo nelaw ku ci lekk lu ëpp rek doo nelaw da nga sonn lool lekk nga gën a neex saa boo ci lekkee ba juum topp sa nday jor bu mu ëpp tuuti rek mu sonal la lool kon àdduna neexul mbokk yi fi neex mooy alaxira da ngay xéewlu muy gën a neex ngay xéewlu muy gën a neex biir bu du diis du tàng doo sonn doo ñàkk doo am problème tëf li sax doo ko def mbokk yi amul ñandu amul dara lu lay déranger mbokk yi foofu lay xéewal foofu muy alaxira boo ko wittee nag da nga bokk ci ñi yàlla di woo ne leen lekk leen te naan waaye bu nekk xanii an day dal day neex aduna di nga lekk di nga naan waaye du xanii an de dalul neexul waaye alaxira moo dal moo neex ndax lii yéene du ko amee te la ngeen jiitaloon ba ngeen nekkee ci am di dund mbokk yi nañ góorgóorlu jiital ngir bu ëllëgee ñu bokk ci lii waaye mbokk yi cëy boo ko sànkee ci ay caaxaan bay ko ci ay mooy yàlla di nga rëccu bis boo xamante ni nii rëccu du jariñ nga bëgg a dellu si nag mbokk yi dellu si rek Sëñ Tuubaa nee na ñun tëdd boo leen fëggee loo bëgg rujon ila dunya ma al xayaati walaw suwaayatan kada li yamalu saalihatan tanfa'u min xafali mu ni koo ci fëgg ni ko te ba nga amee loo bëgg mu ni gàllaa duna jëfiwaat bu baax duñ la dugg àjjana de àjjanaa ko gën a jege manoon na demal tàbbi àjjana rek laa bëgg daana dellu laa bëgg boobaa nag di nga gis ku bëgg a dellu waaye boobaa du dellu du am bu ko defee suñu borom danaa la ah dellu xanaa dund lu ma la at li ma la dundal amoon nga juróom benn fukk amoon nga juróom fukk amoon nga juróom ñaar fukk ma fàttali la nag imam daan na xutba ca mooy minbar nga di ko déglu boo génnee fa xas say nopp dellu ca la nga neew daawoo ko faale borom xam-xam yi wax nañ sëriñ si wax nañ nga lànk mu andil la ku la fàttali ku la waar ñëw waaye tey toppoo ca woon daal kon tey soobul yaa tooñkat yi ci sama mbugal nii tey benn ndimbal doo ko am fii tey mbokk yi kii bàyyi àdduna ci lu bon nii lay am boo léegi yéen jullit yi wér na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaam bi du jéggi ñaari jéego ci tànkam lu dul yàlla da koo laaj ñeenti mbir bu nekk fexeel réponse yóbbaale réponse bu baax sa dund gii foo ko jeexal sunu at ñi weesu 1444 yaa 1400 bii ñu jeexal atum hijré bii ñu jeexal suñ borom boo demee da lay laaj foo ko jeexal at mi foo ko jeexal sa dund gi foo ko jeexal waaye sa yaram yi foo ko lappal dem nga ba nekk paa dem nga ba nekk mag ndaw geeg ba nga nekk mag lépp foo ko jeexal dañ la koy laaj mbokk yi waaye ñu laaj la sa alal ji foo ko jëlee foo ko dugal moo tax ëllëg ñu bëri alal moo fay gën a yàgg parce que foo ko jëlee foo ko dugal foo ko jëlee foo ko dugal da nga ko répondre ba mu jeex doo ko romb waaye tey sa xam-xam bi loo ci jëfee loolu tam borom xam-xam yu bari war nañ ko bàyyi xel sa xam-xam bi loo ci jëfee bari na léegi boo xam ne bu jàngee tuuti rek puus na ci njabaat borom xam-xam yu bari léegi njabaat rek ñu ngi ci njabaat léegi du dóor gars yi rek te saa boo leen nit ki nit feebar ci yow ngay ni yaay koy faj mu ñëw ni la dama mën nga maa nga ne ko mën naa laa faj seet naa ko ba gis ko mën naa koo dindi mun la lu ma lay weexal nga ne ko 100 000 nga may jox mu yëkkati 100 000 teg ci table bi contrat la de bu wérul da ngay delloo 100 000 bu wérul 100 000 daa war a dellu mais bu fekkee wérul nga lekk 100 000 yi lekk nga lu lewul parce que contrat nga signé te mataloo ko parce que néewu ko damay ñaan yàlla pour mu dimbali ma dindi la ko mën naa wér mën naa bañ a wér wala nga wax bu leer mu xam ne moom da ngay ñaan yàlla rek bu yàlla nangoo baax na mu nga sant yàlla bu yàlla nag mën nga xam looloo neex yàlla ndax yàlla moom wéral waaye mën naa koo faj nga koy wax mën naa koo faj ba mu day ñu koy bu ma tàqale ko yow dootoo ko jàmbat mun la lu weexal ngeen ko 100 000 wala 50 000 mu dem ci mbokkam jaay yéreem di jëm ci di jaay jarbaatam ay nijaayam ku nekk jox ko 10 000 ñii 5 000 ñii 15 000 mu dajale ba am 100 000 yow mi la ko jox nga commencé jëndi ginaar faj ci say soxla moom defal ko kataba mu xooj naan sang dara wéeru nga defa ni 100 000 yi reesul de kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon alal bi foo ko jëlee waaye foo koy dugal kon mbokk yi ñu xam ne waa ne ilmi sa xam-xam bi maa amee bii loo ci jëfewoon ndax da nga ci doon jaamu yàlla ndax da nga ci doon waar nit ñi loo ci doon def da nga ci doon njibar da nga ci doon def leneen loo ci doon def lépp yàlla da koy laaj kon mbokk yi nañ xam dund gii moo gën a tedd ci doomu aadama buñ ko sàggane Sëriñ Tuubaa nee na jaam bi bu yàqee noyyi ak noyyi rek ci lu topp yàlla
dana waral mu perte boo léegi yow xiyam benn noy nga noy ko ci loo xam ni toppoo yàlla waxu la mooy yàlla de toppoo yàlla rek sëñ Tuubaa loolu wax benn noy nga noy ko foo xam ne ba nga ko fa doon noy du topp yàlla nee na perte maa la yow xiyam mu ni ciy boo ko noyee fu mooy yàlla ci xool ci loo xam ne mooy yàlla nee na loolu pertement boobu xaw ma mun ma koo natt mooy pertement bu bér bi boo léegi yow xiyam mbokk yi ñu ngi dugg nag feetu vacances yi nañu jublu ci xale yi mbokk yi ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu ragal yàlla te jéem a suuf xale yi ci ragal yàlla waaye tam waxtu suñu waxtu te jéem a suuf xale yi ci ñu sàmm seen waxtu ci lu leen di jariñ ci àdduna ak laaxira waaye mbokk yi bu ñu ne rek dañoo yërëm xale yi dañ leen a bëgg waxtu fa def day jot nga nekk ci vacances dana leen daan teel a yee bi école tijjee ñuy sangu di dem di jàng di préparer fajar nga yee leen yàlla ngi xool ba xam fajar ja école baa ko moomoon wala man yàlla maa ko moomoon ñu koy xool de léegi nag fajar jot na nga bàyyi xale yi nelaw ba 10 heures doo ko yeewu sangu doo ko julli doo ko sël bi bu ña ca tane daal di dem julli ña ca tane moom dañuy maas la julli te ba école tijjee da nga leen daal di yee fajar école tëj nga ba leen ñu nelaw ba 10 heures yàlla taxul woon fajar ga yàlla taxul woon kon fajar ja école baa ko moomoon léegi du jariñu ci école ba jaam bi yàlla nee na boo ma xañee jaam bi doo jariñu ci man doo jariñu ci jaam bi doo jariñu ci man kon dañ koy jox yàlla kon yàlla ñu nga xool bu école tëjee ba xam di nga yee xale yi fajar wala doo leen yee kon mbokk yi nag bàyyi xel loolu nañ leen sàmmuloo seen waxtu ci lu leen di jariñ waaye tam ñu seetlu suñu njaboot di leen jubbanti bu baax profité ñetti weer yi ñu jàngal leen ci téere yàlla parce que xale yu bari man nañoo dem ba nekk mag ñu mën a jàng alxuraan dañuy tiim jukki bi boo waxee seen bi jukkee ni mu ni sama kurus laa yor sama kurus te kat ku ni sama kurus laa yor ren jii déwén nga ni balaa déwén bu fukk ba gars yi yore jukki ma yor jukki boo demee nee nga man buy déwén nga koy man ndax boo demee ci ñi kon ñi la tane rek dañuy jàngale ñi yàlla may xam-xamu dina dañ cee laaj lool dañ lay jàngal ba nga man dara duñ la ko laaj loolu leen jox sa toobare bopp la boo demee yóbbu sa kaye ñu di la liifantu balaa déwén bi déwén nga mën a jël téere yàlla di ko jàng sa njaboot noonu kon jàngal leen téere yàlla bi waaye tam dee leen fexe ñu julli ci waxtu yu juróom jàngee tuuti dama duñ fenn foofu jot leen acam jàpp leen nañ dem ñàkk rek ñu ànd ak yow dem julli ji mbokk yi waaye tam di ànd ak ñoom ñu dox ci luy yëwanal seen àdduna di yëwanal seen alaxir ngir ñu mën laa jëriñ fii ci àdduna waaye mën laa jëriñ boo liggéey yow man xiyam te loolu yëpp yaa ngi koy def ci sa njaboot mbokk yi nañ fàttaliku waxu sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ab sàmm nga te sàmm bu nekk bu ëllëgee yàlla dina laaj loo la nga doon sàmm kon nañu moytandiku bu baax yittewoo suñu njaboot bi yittewoo pomi bu vacances jotee concours fecc yi commencé concours way yi commencé ñu jël xale yi di leen occupé ci loo xamante ne ay caaxaan la xale yi di entraîné ci loolu di ci daje di def ay groupe yoo xam ne am pecc la ñuy jàng ay way la ñuy jàng ay caaxaan la ñuy jàng yenn saa yi maire yi di leen subventionné di leen jàppale yenn saa yi yenn borom alal yi nga xam ne jëfuñu lu baax di leen jàppale ci yooyu caaxaan yooyu bari na ci réew mi te ñettee raw ay jullit dañuy doon ay doomu jullit dañuy doon kon dañuy sant bu baax di ñaanal yàlla ak dolleeku ci moom Sénégal def na Sénégal seen bi jàpp bu baax la ndax ma nga jël fexe na ba du niru maanaam alxuraanul karim am gën a ñu jox ko yitte ñuy jàngale daara gis ci seen bopp di def ay organiser ay concours di teg ay millions ay xale di gaje bind alxuraan nga jox ko 3 millions wala 4 millions may ko terrain may ko bii avion loolu mus ñu ko woon a gis kon loolu lu am solo la alalam jooju am na ñuy def lu toll noonu di ko def ci ab combat ci def 100 millions wala 200 millions ci combat de ligue ci ab koo xam ne borom alal bi ab jullit bee ko ñëw kon moom bu dee ab jullit di def loolu jullit yi war nañ ko apprécier bu baax te ñaanal ko yàlla yàlla yokk alal ndax kenn mos a war a dégg ñu tudde ko ab combat déggaguma ko bopp kenn mos a war a dégg ñu tudde ko ab soirée déggaguma ko bopp waaye fu ñu bind alxuraan moom la ñuy wax mu teg ay millions fu ñu tari alxuraan concours alxuraan moom la ñuy wax mu teg ay millions kon borom alal yi nañ def ni moom waaye raison bu ne ña fa am dara nañ teg ay concours alxuraan concours xam sa diine laaj xale yi seen farata julli seen farata njàpp di leen dajale di leen ko laaj ñetti gane ñi tegal ay note ay cadeau su ko defee xale yi góorgóorlu ci diine parce que xale xamagul diine yaa ko ci tegal récompense pour man cee pour mën a xool récompense ba ko xamaale diineem kon loolu lañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax waaye bañ a bàyyi xale yi ñu jëm ci loo xam day yàq seen diine yàq seen jikko muy ay foof ak jàngal leen jikko yu bon kon mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax te loolu day gàllankoor xale yi waaye day gàllankoor société bi mu jëm ca kanam allahumma ij'alna min alladhina yahfazuna hadhihi al-amana wa yaqumuna biha khayra qiyam tawi lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiqa ya Allah wa dammir kulla a'da'in
بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا الدهر يا الله، والتف بنا وقونا وكن لنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، صليا على النبي وصلي واقض به حاجة كل عباد الله. قوموا إلى صلاة الحمد.